maa ngi leen di nuyu ci seeni Wolofal News ci Senegambia TV ñu daal di ci door a xuus ñeenteelu fan ci weeru koor tey jii yemook dimanche dañuy ñëw ci ganeen anam gu ñu bari bokk kaas muy koor geeg théâtre yi ñuy wane nu ñuy sàccee ndogu mënoon na fee gën a rafet ba réew mi mépp di ci sagu am na ci sax ñuy yeete jàngale ko wax lu baax boo ko seetloo ba ca biir ñooña sax dañ leen di xeex xoolal xale bi toll ci woor wala sax mu di ko jéem mag naan ko ni ngay doge boo xiifee kenn du ko xam saa yu wooree ba sonn ca rek daal di xaaral ma làqatu dog comme na ko waaja defe woon ca théâtre ba kenn du ko yëg jàmbaar ngeen da ngeen di yeete waaye nag ñenn ñi soppi doxiin néewuma kii la wala kee la ndax ku nekk am na déggin laataa ñuy ñëw ci naafila gi dañ leen di wax ay ngëneelam defe ko jàkka ja nag moo gën ku ko mënul defe ko néegam naafila tey jii nag ku ko def mel na ni ku aj junniy yoon waaye tamit mel na ni ku umra it junniy yoon dees na ko musal ci ak ñàkk dolli itam wërsëgam araf wu nekk ñu bindal ko ca ñaari malaaka yuy far ay ñaaw teefam di ko bindal ay yiwam yokkal ko it ay darajaam ba bés boobay del si déwén du ca faatu dina am te bu faatoo ñu bindal ko tiyaabay ku dee ci jihaad jéggal ko it ay bàkkaaram kon kii am na garaat daañu ko musal ci mettitu dee mu amit ngërëm fa yàlla ubbil ko bunti jannaam ci biir bàmmeelam xéewal la gu muy xéewloo ba bis penci jar na ku ne yaatal ko mooy doon naafila tey gi ñu àndandoo dem xool ko guddig juróomeel ga ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne faatiya ak alam nasrah ak qul huwallaahu ñetti yoon mel na ni ku aj junni yoon umra junni yoon dees na ko musal ci ak ñàkk dees na dolli wërsëgam te xaraf wu ci ne dees na ca bind ñaari malaaka yuy far ay ñaaw téefam di bind ay yiwam di ko yëkkatil ay daraja ba bés bay dellu si déwén te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp te dees na ko musal ci mitiitu dee te faw dana am ngërëmul yàlla te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana mu di ca xiiwoo ba kera bés penc ba jërë ngeen jëf Wolofal News la woon ci Senegambia TV beneen gis ak yeneen xibaar ci biir online